may jantal pa patati bo bobu wex ñuul bari feeling am dégagement am moni may woto jasi ñando lañset so ciopak jongoto potalam di marque deuguer kecc di len jox rendez-vous ci www.peopletv.tv ak ci 88 628 1717. Woma mo wax la limay bañ det wow batu nasaran bo jongante ak man nak lu tollok ñaari minute yo xamene ko waxulo ben ci yoy may bañ na la may carte crédit bu 20000 may la bu 30000 may la bu 50000 woma ci 88 628 1717 www.peopletv.tv man ak yeen rek mu neex.